yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. ñoo ngi nuyu bokk yi nu fi fekk yépp di jël nuyoo bi teg ko ci loxol kilifa gi fi bàyyi ko léegi ñaanal ko yal na yàlla sàmm ko te dëgëral ko te guddal aw fanam waaye bu ñu ko jaaralee ci loxol Cheikh Abdourahmane bi toog mën na yóbbaale sunu nuyoo ba mu yegg fa mu war a yegg muy sunu mag waaye muy sunu sëriñ dara muy sunu lépp wax dëgg yàlla ndax moom ak ñoom Khalifa ak ñoom Ousmane yi comme ni ko sunu mbokk yi waxe moom ak ñoom Khalifa ak ñoom Ousmane yile ñoo bokk ndey kon yal na yàlla fay leen waaye sunu leen nuyoo nuyu nañ Mouhamadul Moustapha moom ñoo bokk lépp nuyu nañu it sang yi nga xam ni ñoom la sëñ Babacar doon tudd léegi bi muy naan cakalaar rek sama xelañ ci benn mbokk bu fa dëkk buy ñëw ci man di ma seet si léeg-léeg sama turandoo la Abdou Aziz la tudd moom it muy ku bëgg xam-xam di nit ku baax wax dëgg yàlla ba ci seen internat biñ koy waajal présenté indil na ma projet yaak yépp ñu waxtaan ci ma am kilifa yu ma ko bëggoon yu ma ko waroon a booleel ñu ñaan yàlla na yàlla mottali yépp nuyu nag sunu sang bi imam Ousmane Ba moom yàlla dogal na ñoo nga daje woon ca Ndakaaru ci kër sama benn wëllëre bu ñuy wax Mouhamad Diop ndeke booba cofeel gi am na leneen lu ko jiitu waaye cofeel gi mu ñu ëmbal bu ko raw la nu ko ëmbal rawatina tey ndax man lim doon wax yépp dama ko doon jël ndax it soxla woon naa lool xam li mu doon wax ci biir wax ji yépp nag dafa am baat bu mu ci wax lu bari te mooy li nu am sunu ko xamoon gis nga Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu da daan wax ni am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën ndax dinga ko wuti am na loo xam ni su ko nit ki amee bu xamul valeur am mu ñàkkoon ko sax mooy gën ci moom te xam valeur bi ndax ki ko ñàkk te xam valeur bi kooka dana daw pour wuti ko mais yow mi ko am te xamoo valeur bi doo ko jox gëdd bi nga ko war a jox te doomu aadama lu mu joxul gëdd du ci jariñu doomu aadama lu mu joxul gëdd du ci jariñu damay wax nag ni Sénégal am nañu ay mag loolu kenn wérantewu ko mais mag ñooña ndax am nañ ay ndaw mag ñooña ndax am nañ ay ndaw foofu la coow li nekk dafa bëri ci sunum réew ñoo xam ni seen tiitër yépp mooy diwéy sama maam waaw mooy seen tiitër dama waxoon benn nit dañuy waxtaan ñaari baat ñett yu mu wax naan ma man deretu yonent bi la ma ne ko nga yoroon jikkoo ma ko gën waaw ndax man deretu yonent yàlla Muhammad la te yoroo jikko yonent bi ma ne ko amul njariñ ma ne ko da ngay dem nga wuti ay jikkoom nga fexe xam ay jikkoom nga yor ko parce que Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu bi mu ñuy jàngal sopp yonent bi dafa wax ni bokk na ca màndarga ya isticmaalu sunnatihi min jumlatil umami loolu la ñu Cheikh Malik jàngal ma ne ko te di askan maanaam diwoy sama maam te la diwoo woo ko kon nii naa yu diw ca nga topp mais yow amook diw waaw te li may wax bis bu nekk rek buñ nee diw doomi diw la wala sëtub diw la ma ne na xoolaat boppam ndax war na fee bàyyi moom kuñ naan doomu diw la wala sëtu diw la waaw mais diw mu diw rek yow nii naa yu jàmbur ci nga nekk ba léegi amagoo diw waaw moo tax may wax lu bari ni diw mu diw moom taxul ñu naan diw waaw ndax la diwoo la ko diw ba mu niin ba tax ñu ni diw mu diw mais diw mu diw du diw diwa fi ne waaw man Maba mooy sama maam
loolu aka neex ci dégg waaye ku la xool war naa gis jikko ja ci yow ku la xool war naa gis njàmbar ga ci yow ku la xool war naa gis jaamu yàlla ga ci yow fi mu tegoon jaamu yàlla ba tëral ko fii mu tëdd ñun nekkatuñu ci boobu jamono mais jamono bi ñu nekk moo gën a garaaw parce que ñun jamono bi ñu nekk duñ def jihaad bi sayf mais jihaad bi ñu war a def mooy jihaatu nafs mooy jihaad ak sunuy bakkan bali mag ñi doon xeex pour l'islam taxaw tey ñun ñoo am opportunité yi ñu ko mën a taxawalee ba pare lànk ni duñ ko taxawal tey ñun ñu am kàggu yi ko mën a samp ba pare ñu lànk ni duñu ko samp tey ñun ñu am moyen yëpp ba pare utiliser wuñu ko sànq bi Cheikh Abdourahmane di tëj kaamil di tëj xatmu bi fi ma toog maa ngi naan aduna maa yàlla mooy yéeme jamono day dox xoolal kaamil bi moom ni mu ko waxee mooy kaamil bi yëpp ci WhatsApp lañ ko jànge ma ni kaamil buñ jàngee ci WhatsApp nag tëj ko ci téléphone moo jaadu xat moo ko ci téléphone moo jaadu mais xoolal loolu moyen yooyu bu njëkk amul woon mais léegi dañuy séddale kaamil ci benn groupe kenn ku nekk numéroté jël benn jukki jàng ko te doo génn fi nga toog ñu pare yéene ko ñu ko war a yéene te boobu sax amaana ni mooy ëpp yiw ndax bu ñu dajaloo di ko jàng ñun sunum réew ak nit ñemee jëw suñ dajaloo di ko jàng ki njëkk a pare jukki balaa keneen a pare mu jëw ko waaw da ngay dem ci kaamil yi ñu séddale jukki am ko jeexal am ñu jeexalagul mu naan gars yi maa xalaa biñ ne leen jàng leen danoo bañ yow ku ni la yow mi njëkk a jeexal sa bos yàlla nangu na ko ku ni la gaaw gi sa làmmiñ gaaw tax na yàlla nangu li nga jàng mais loolu programme suñ borom la mais ñun suñu làmmiñ dafa sawar ci jëw moom la Cheikh Alhaaji Malik radiallahu anhu waxoon ni jamono ngi ñëw jaamoo yàlla ci sa kër di julli ci sa kër mooy ëpp doole fuuf di jullee ji ca jàkka ja te ñun xam nañ ni julli ji ca jàkka ja moo ëpp yiw boo dee jël tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dañ lay booleel ci charte yi ni la soo amul ngant demal julli ji ca mbooloo ma Cheikh Malik kenn nattamlewul xam-xamam su ne jamono ngi ñëw jullee sa kër mooy ëpp yiw jullee ji ca jàkka ja mais kon am na fu mu ko teg mu ni jamono ngi ñëw doom joo jur ci sa geño xaalis ci sa poos moo koy ëpp valeur jamono ngi ñëw takk jabari gone takk jabari mag a ko gën yii yëpp Cheikh Malik waxoon na ko te jamono ba ko Maodo doon wax ak jamono bi ñaata at ñoo fi dox téeméeri at ak nangam li tax mu waxoon ni jullee sa kër mooy ëpp yiw jullee ji ca jàkka ja mooy léegi dañuy dajaloo ci jàkka ji julli ba pare buñ jullee ba pare buñ génnee ci buntu jàkka ji am na ñoo xam ni seenu yiw du génn jàkka ji xam nga am na ñuy génn la jàkka ji mais am na ñoo xam ni seen yiw du génn jàkka ji maanaam biñ jullee ba pare fiñ toog fi la ñuy joxe yiw wi ba mu jeex fiñ toog fi la ñuy déyante waaw xoola sawaay moom it lii nan la koy indee ci jàkka ji kii bawul kenn kër ga de ñun ñoo ngi jëw te pareegunu bu dee gërëyee yi mel ni ki may bañ a tudd ndax daf may attaqué moom ca ilimaan ja lay dem day julli ba sa ilimaan ja dañuy fontoo te kat ci ginnaawam la roy saaram yi tegu ko fenn la daloon Abdou Mbaye lees yàlla na yàlla yërëm ko xam nga burdu jumaay sëñ Babacar day xat ñu taxawal julli gee Abdou Mbaye fi mu taxaw xat ñu kàbbar keroog ñi newoon ci cercle boobu ñëpp la seen julli yàqu ndax ñëpp a reetaan bi ñu kàbbaree sëgg ci rukkoo imam Moustapha Sarr moo doon jiite xam nga rukkoowam ak sujootam dafa yàgg bi mu sëggee ci rukkoo bi yàgg Abdou Mbaye siggi te paa bi siggiwul mu doon waa mii kii du siggi te mi ngi jullikat mais sëgg baa yàgg bi mu siggee ni waa mii kii du siggi nit ñëpp reetaan julli gi eggalewu ko moom da di mënta roy ci kii daa toog bàyyi ñu eggale julli gi mu burdu ba pare xaw ma nu mu mujjeeg julleem maanaam bu fekkente ni kiy jullee ci jàkka ji yiw wi mu fay am munu ko denc mais kiy jullee ci biir ndéegam te teew yiwam moo ko ëppale waaw moo koy ëpp yiw moom bennam boobu géré na ko mais yow sa ñaar fukk ak juróom-ñaar yi géré woo ci benn parce que dara egsi wu ca kër ga boo góorgóorloo ba yiw wi ba génn jàkka ji par groupe la ñuy doon ñett aw ne ñeent aw ne ñaar continuer ñett ñee nekk ci ñii ñaar ñi nekk ci kee ku ne di jëw groupe bu ne di jëw benn groupe ba ku ne dugg sa te egg sa buntu kër mais léegi toog ci kër gi julli du tane kon Cheikh Alhaaji Malik li mu wax wér na
Cheikh Malick wax ni jamono ngi ñëw doom ci joo jur ci sa geño alal ci sa poos moo koy ëpp valeur da ngay yor ñetti ponkal mbaa juróomi ponkal ci kër gi bëgg a sang ay xar doo ngu mu tëla bëgg a defar lu benn mbaar rek ci kër gi mu tëla boo leen ko santee ñu naan la papa xaaral tuuti Real Barça bi jeex nga wax bay bëgg a dee mais pas may ñu match bi jeex ñu war la koo defal ñu taxaw di werante waxoon naa leen yamal du nit kee naan nóot wax yow booy bi daa am lu mu àndal ñuy werante te li leen seen baay sant defuñu ko sa baay day génn war a yónnee nga toog ci kanamu télé bi Real lay football wala Barça sa baay bëgg a yónnee bitig ba ñemewulaa yónni mbaa yaa ngi ci làmb ji wala yaa ngi werante làmb ji sa baay alala jooju nekk ci poosam mu génn ci mbedd mi yam ci waxambaane wu am soxla mu ni ko dooma sangal sama ñetti xar yi mu ni ko père 3000 la de mu ni ko garawul mu sang ko mu fay ko 3000 doom yaa ëpp valeur wala xaalis bi ci poos bi bu dul woon xaalis bi xaram yi duñ sangu Cheikh Malick ni jamono ngi ñëw takk jabari mag mooy gën takk jabari ndaw léegi ñu weesu ko xam nga lu Maodo doon wax xalifa jigéen dina toll ci âge boo xam ni day yaakaar ni moom àdduna surtout ñun ñii ñu tombeel nga xam ni ñoom ñëpp Snap ak TikTok yóbbu nañ leen ñun génération bi ñu tombeel koo ci waxal waxu sëy li muy njëkk a xalaat mooy ba ma Snap sëy bi pour ñoom toog ci lal bi Snap dong la après li ci des amul solo dama wax benn jàngalekat enseignant daa am ku muy bëgg soxna dikk laaj ma ne ko takk ko mu naa mais li ma jaaxal xam nga musoon naa sëy affaire yooyu sama yaay est-ce que ma ne ko kaay nag ma wax la jamono bii ñu toll mu ne ma ne ko takk ci mag ñi seen yaakaar tas moo tane takk ci gone yi ma ne ko xale yi dañ naan bu ma demee dellu si keneen jël bu dee mag mu yaakaaram tas nag deewa ko fay jëlee ma ne ko takkal est-ce que amuñu ñeenti doom xaw ma du fa jóg liy yóbbu ginaar ndakaaru moo koy génne ca kër ga yeew bam ni ngor du yóbbu ca armeel ya mais sinon du fa jóg parce que am na lu mu traversé te am na lu mu xam mais bu dee xale bu jigéen bu toll ci l'âge de puberté la ñuy wax xaw ma moo jaan ju am góomay yem wajjax rek ngay dégg maanaam loo indi mu dindi ko indi leneen dégg nga te Cheikh Mahi radiyallahu anhu ban jamono la ko waxoon ñun am nañu ay mag mais sunu problème principal mooy mag ñi ñu am dañoo référé wuwul ci ñoom tey jii bu dee góor boo fi yedd di ko wax ni Cheikh Malick doon dunde nu sëñ Babacar doon dunde nan lañ def ba am li ñu am mais boo ko waxee ba boo yeggalee danaan moo kii day font rek loolu dafa mën a ne te man kenn nettaliwuma Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ma wax ci làmmiñu boppam ni ma Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bu mësaana julli gee ba def ay lawraatam ba pare bu yee salaatee njàppam ba toog farankulaayu su changé toogin bi dañoo salaatu fajar nga yaakaar ni mag ñi liñ am tëdd di nelaw moo leen ko may xoolal ku toll ni sëñ Babacar ak lim am ci ay may yëpp muy toog ginnaaw gee ba fajar te yéen bis bu nekk ngeen nettali ko waykat yi nettali ko Cheikh Malick ñaari rakkaa yi la daan naafila bu diggante guddi gi ba ñu salaatu baqara ba naasi lay tari def ko ñaari rakkaa ñu salaatu mu julli fajar suñ jullee fajar ba pare Alaaji Malick dellu ci daara ji ñu lal mbalaan mi wasifa suñ wasifa ba pare Maodo ubbi daara ji ñuy jàng bu jàngalee ba tisbaar jot Alaaji Malick bu ñu noddee dañuy àndaat jàppi duggaat ci jàkka ji julli ba pare génnaat lalaat daara ji Alaaji Malick di jàngale ba ñu noddu tàkkusaan ñu jàpp julli tàkkusaan génnaat lalaat daara ji tëj téere yi kenn ku nekk di laaj lu la jaaxal Maodo di tontu ba timis gi dugg ñu noddu timis julli timis suñ jullee timis ba pare lal mbalaan mi wasifa bu ñu wasifa ba pare noddu zikar gi bu ñu zikaree pare julli gee sëlmal ku ne fatu Alaaji Malick kàbbar bu sëlmalaatee dañoo salaatu mais kii li mu am war na koo am Cheikh Alhaaji Mansour radiyallahu anhu moo wax ni maa dëkk ak sama baay Alaaji Malick ba mu koy xëy génn àdduna waaye nee na musuma fàttaliku fu Maodo ne damaa gëmmentu wala damaa xiif ndax sa baay daan na nelaw mu ne nit day nelaw waaye musuma fàttaliku fu mu ko sàkkoo comme ñun li ñuy wax
waaye gars yi mi ngi bëgg a guddi de tëdd Maodo mosu koo def musta wax nu may tëddi comme li ma dal sànq damaa xiif Cheikh Malick mosu ko wax waaw musta sàkku lekk. Cheikh Mansour nettali na ni Cheikh Ma radiallahu anhu maam Safiyatu daan na togg laax bi indil ko nee na bu ko indee bu Cheikh Malick jëlee ñetti baaraamam yi sotti ci soowum daqaar mi yëngal ko su ko yëngalee da koy mar benn ñaar nee na su ko defee ñetti yoon bis boobu bu paree danaan Safi tey li ma lekk bari na de maanaam ñetti baaraam yi lay def ci soow mi ne su ko yëngalee mar ko def ko ñetti yoon nee na bis bu ko defee ñetti yoon danaa Safi tey li ma lekk bari na de nun nag tànk eggoo safoor doo bàyyi waaw ñun dañuy dem ba safoor léeg-léeg sax nga dégg ko naan waa mais xanaa ceeb bi desul ci waañ wi ngeen dolli nu waaw te këll moom këlëng rek waaw xam nga munoo reer genn reer gi ba pare ni da ngay fanaane naafila loolu mënta nekk loolu mënta nekk kon am nañu ay mag yu mat li nu doon waaye li ñu war a def ñun mooy gëstu leen ba xam leen ba pare di référé wu ci ñoom tey kenn gàddootul jaasi di xeex ak kenn li tëral fii mamma ba dootul tëral kenn ci li ma yaakaar ndax réew mi doxeetul noonu waaye bu ko gën a dansa ngi fi sëriñ bi wax na ko sànq mooy soo juddoo dem ba xàmme yëg ni mankat buñ dee génnee sëti ma bay ca lay bokk am léegi nag am nga lu la war mooy lan kon dama war a xam demal jàngi ba xam su ma xamee lan laa war a def dama war a nekk jaamukatu yàlla mooy naa bokk ci jaamukati yàlla yi gis nga affaire bi amul naxante mën nga nax nit mais yàlla kenn mënu ko nax nit nga mën a def ngistal ci moom mais koo xam ni li ci sa xol xam na ko mais kooku mënoo def ngistal ci moom te yàlla li ci sunuy xol xam na ko mu boole ñu nag ci xeet woo xam ni bokk ca dong jaroon na saa yu xëyee di sant suñ borom mooy bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad jaroon na saa yu xëyee di sant yàlla bokk ci xeet woowu waxatuma bokk ci xeet wi waaye yàlla boole la ci xeetu yonent bi doyatul mu boole la ci waa kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi loolu ak njàmbaar mayewu ko loolu ak njàmbaar mayewu ko nit mën na am garaat bu ne waaye du bokk ci waa kër Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wa kam unaasin tamannaw bi suluki ala uslubi sëñ Babacar Si nee na maa qada man qaala wa tiini Cheikh Al Khalifa nee na bëri na ku ngiijowoo mooy doon bëgg doon mébét bokk ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ni mais yàlla mi dara tëwul moo la ca boolewul waaw moom la taasukat yi naan bëgg a bokk taxut a bokk bëgg a bokk taxut a bokk dan lay boole nga bokk waaw soo bokkul nag daa critiqué ndax am na loo xam ne ku ko mosul doo xam lu muy saf te ñun Sénégal dañoo bëri ñu waane mooy dañuy toog fi ñuy toog gis bool bu ubbee gaa yi lekk ba jóg ñu naan moo suurunu de yow lekkoo nit ñi lekk ba jóg nga naan suurunu wala neexul foofu la waane yem mooy li xew ci sunum réew yor sa kurus dem xadara wala da ngay werd wala wasifa ku ko deful defaanu ko toog fële naan sunu mbokk yi man looloo ma gën a déranger sunu mbokk yeen bokkunoog yow ban bokk ginnaaw yow li ma nekk nee nga dara baaxu ci man it li may gëm mooy li nga nekk dara baaxu ci rek ba ma ci li ma ne ma bala ci li nga ne rek waaw mu simple gis nga waane weesuwul nettali sa kayuk wujju waane weesuwu ko parce que xamoo la fa xew te du la ko wax mais amul benn nitu yàlla bu am cër bu am fit mbaa mu am xalaat di diingat wala muy calculer wala muy jéem a weddi li yàlla teg ci loxol Cheikh Seydi Ahmad Tidiane cheikh moom ku ko nangulul rek amoo wilaaya moo tax may wax bis bu nekk ni man ku ma leer ni nanguloo Cheikh Tidiane man ma wax dëgg yàlla jarul ñuy werante jarul ñuy waxtaan jéem ma laa convaincre man moom xalaatoo maa convaincre mais man jéemuma ko sama yoon nekkul ci li nga nekk waaye gëm naa ni li Cheikh Tidiane yor lu wér la Moustapha bu dul dara du kenn rek kenn war naa tax nga gëm ni Cheikh Tidiane lim yor lu wér la waxuma ña ca kaw de Maodo si bu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh dong
Maodo si bu Alaaji Abdu ku mën a nekk sa taalibi rek waaye war nañoo xam ni li nga yor wér na. waxuma laak nag waxuma ay Cheikh Omar ñooñu dañoo seen niveau dafa kawe ay Cheikh Alhaaji Malick ñooñu seen niveau dafa kawe tafsir ma ba mi tëdd fii ñooñu seen niveau dafa kawe mais dama ne Maodo si bu Cheikh Alhaaji Abdu bii dund yal na yàlla guddal aw fanam moom laa wax ni moom dong doy na pour convaincre nit ci ni Cheikh Tidiane ndono rasulillahi la yor moom dong doy na ci. waa léegi kon ki mosul man nan laa fay nekkee naan ko affaire bi neex naak neexul bëggoo mosoo demal sëñ Babacar Si nee na soo mosul bàyyil ñi mos ñu tàqamtiku illam tazuq fa sallimam man daaqa soo ko defee tuxtarami boo ko deful nag leneen a la koy wax. amale te jamono xam nga mag ñi dañ doon jihaad mais fii jamono jëm bu jaasi génnul it kurfeñ dina génn des na tuuti parce que am na loo xam ne Abdourahman ay aaya ki hadis réglé wu ko de ay kurfeñ a koy réglé. am na loo xam ni fii jamono jëm ay aaya ki hadis réglé wu ko ndax ki nga koy wax moo la ko gën a xam waaye li nga yor la bëgg a tuutal bëgg koo weddi day jar nga futteeku ngeen jàkkaarloo nga dóor ko bam ne waali. nga baal ma sama papa daa am ci gaay yi di kontor ñi nga xam ne dañoo jàpp ne lu dul tibéy ju gàtt ak sikkiñ bu gudd bokkul ci diine mu fekk ko ci jàkka ji ñuy takk ab sëy mu ne nañ jàng fatiha ak salaatul fatiha pour yeewu sëy bi mu ne ko déedéet salaatul fatiha kenn du ci yeewu sëy sama papa geesu ne ko xaaral ma fekk la foofu nangamtaan jaar fa mu war a jaar ba pare teg ci ne ko yow waxal sa papa ne na takkaat sa yaay ndax doomu njaalu ngay doon bu boobu. wallahi addi am na wax yoo xam ni ay négocier yii la Serigne Abdoul Aziz Al Amin doon wax mu ni taalibe day yor ñaari mbubb mu ni day yor mbubbum yiw mu ni waaye day leem mbubbum caay-caay denc bis bu dajeek ab saay-saay nee na dindi mbubbum yiw ma teg ne lem mi mbubbum caay-caay ma sol ko jëfanteeg moom ba pare solaat mbubbum yiwam dem ndax am na loo xam ni moom loolu rek moo koy faj mais avantage bi ñu ci am ñun mooy yàlla indil ñu mag ñoo xam ne la doon coono ñoom daj nañ ko ba ñun ñu yem ci bànneex mais bi tafsir ma ba di tëdd fii booba xalaatul woon ni jamono dina dox bañ takk fii ay rajo booba xalaatul woon ni jamono dina dox bañ taal fi ay làmp booba xalaatul woon ni danañ ko wërale lii ba tabax ko booba xalaatul woon ni ay sëtam a ngi ñëw ci kanam danañ dajaloo fii di ñaan di ko ñaanal di ñaan ci barkeem mais loola yow da ngaa yaakaar ni yow la du yow de coono ba mu dajoon moom la ko yàlla di fay waaw mais du yow de mais coono bi mu dajoon moom coono boobu la ko yàlla di fay soo xamee ni nag coono boobu mu dajoon coono boobu la ko yàlla di fay yow da ngay taasu ci barke boobu pour am ci yiw woowa loolu képp nag mooy avantage bi nga xamante ni moom la ñu am ci mag ñi ñu yàlla sédd te mag ñi benn yitte rek lañ amoon mooy fexe ñu sopp yont yàlla Muhammad te nag rëccukaay benn rek la mooy bëgg yonent bi te mag ñi li ñu def yëpp loolu dongu lañ ci jublu Cheikh Malick li mu daj yëpp ngir ñu bëgg yont yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam coono bi mu daj yëpp ngir bëgg jaam ñi bëgg yont bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu nee na dafa laaj baayam Cheikhul Haaji Malick ni ko waa baay coono bi ngay daj ci jaamu yàlla ak njàngale mu metti mi nga nekke lan moo la ci xiir ak lan nga ci bëgg Sayyidatuna Aïcha waxoon na ko yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko xanaa du yow la yàlla wax inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taqara ngay daj sa coono bu metti bi sa julli yi ba sa óom yi neewi sa kostan yi di neewi te yàlla nee na jéggal na la say rëcc-rëcc mu ni ko kuñ defal luñ defalul kenn war ngaa def lu kenn deful bi ko sëñ Babacar Si laaja Cheikh Malick dani ko Babacar coono bi may daj yëpp du tey dama bëgg ëllëg bu yàlla dekkalee jaam ñi man Malick bu ñeenti xulafa yi jógee topp ci yont yàlla Muhammad Malick juróomeel leen te fas yéene naa su ma leen di juróomeel képp ku topp ci sama ginnaaw loo tilim tilim kenn du la téye mu ni garanti boobu lay wut moo tax muy daj bi coono waa léegi yow ki la dajal loolu ndax am nga fayam léegi nag waxuma daj googu yëpp mu wëlbatiku
denc boppam wan la ni kenn dong lañ war a sopp kenn dong lañ war a topp mooy muhammadu rasulillahi وليس لي عمل ومن الخاك يا أمل سر المحبة وتعذيب يا سلام يا من زماني يا ربي allahu anhu dafa wax ni képp lépp lu waay am ak lépp lu mën a doon ak noo ko amee bëgg yonent bee ko raw Alaaji Malik wax ni man nag sama coono bi ma daj ak lépp loo xamante ni def naa ko moo xam daara yi la moo xam zawiya yi la moo xam njàngale mi la moo xam mag ñim doon defar la te Moustapha Cheikh Alhaaji Malik yàlla dimbali na ko ba lu mu dugaloon loxoom moom Alaaji Malik amu ci échec wax naa gars yi ba tàyyi ni leen Maodo bu doon ku mu wax naa gars yi ba tàyyi ni Maodo bu doon day jàngale képp ñi mu doon jàngal képp ku Alaaji Malik doon jàngal yow nekkatoo ku ñuy jàngal mais kuy jàngale nga Maodo kum doon jàngal xam nga bay jàngalaate Cheikh Alhaaji Malik kum doon yóbbu ci yàlla yegg nga bay yóbbuwaate Alaaji Malik kum doon samp nga bay sampaate Alaaji Malik kum doon wan gis nga bay wanaate Alaaji Malik kum doon dimbaliku nga bay dimbaliwaate su wëlbati ko moom Cheikh Alhaaji Malik ni loolu ma def yëpp ëllëg yawmal qiyaam yaakaaruma ko sama cofeel ci yonent bi rek laa yaakaar ndax amul leneen luy jariñ jaam lu dul cofeelam ci yonent bi doomam ji moo wax ni xubbu taaha Mustafa lu la waay ëpp te ëpp la cofeel ci yonent bi ba koog moom yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg mooy Muhammadu Rasulillahi loo baax baax te ëmboo cofeelu yonent yàlla Muhammad moog zéro yam yàlla bind na jaam ji kam teg ca boppaay Muhammadu Rasulillahi lu la yàlla mën a may te limaale woo ci yonent bi moog zéro yam yàlla nee na su ngeen bëggee nekk samay xarit topp leen yonent yàlla Muhammad sunu borom moo ñu wax ni nit ku nekk am na lu nekk ci yow loo xam ni moo ma ñor mooy sab xol cofeelu yonent bi laa ci soxla ay waay bëgg yonent yàlla Muhammad mooy njëriñu tey ak ëllëg bëgg yonent yàlla Muhammad moo ñuy muccal fii muccal ñu fa ñu jëm Moustapha yegoo ni soo bëggee yonent yàlla Muhammad am nga sécurité ku ne xam na ni yawmal qiyaam coonab kese lañ fay xaar waaye bu yàlla dekkalee jaam ñi kenn fa am kàddu mooy Muhammad Rasulillahi Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz nee na bu yàlla dekkalee jaam ñi ku ne di tiit kay joxe sécurité ba mooy Moustapha kenn werante wu ko ndax cofeelam ci yonent yàlla Muhammad mat na yàlla ne su ma dekkalee jaam ñi seen jëmm yi laay sëpp maa ngi ñaan képp ku bëgg yonent bi te bëgg am doom bu bokkal alxuraan wala doom bi tàgg yonent bi maanaam doom bi waxtaane yonent bi ne ñëpp ñëw jox Sëñ Abdou Aziz Doucouré ak yonent bi déggal cofeel gi nga xam ni ëmbal na ko yonent yàlla Muhammad moom Cheikh Alhaaji Abdou Alhaaji Abdou nee na cofeel gi ma ëmbal yonent yàlla Muhammad dafa mel ni dafa jaxasoog sama yàpp yaram wi Alhaaji Abdou nee na soo génnee sama yàpp wi lenn rek nga ciy gis mooy ko bëgg yonent yàlla Muhammad Alhaaji Abdou nee na sama yax yi yuq gi ci biir cofeelu yonent bi la Alhaaji Abdou nee na sama deret yàlla da koo booleeg cofeelu yonent bi
Alaaji Abdou nee na boo gisee lu ñagas lu wut si ci man maa nga gis lu dëgër lu wut si ci man maa nga gis lu yolom lu wut si ci man maa nga gis lu baaxul lu wut si ci man booba daa fekk ànduma ak cofeelu yonent bi waaye mu ni li ma jaxasool man Alaaji Abdou li jaxasoog sama cofeel li jaxasoog sama xol li jaxasoog sama yax li jaxasoog sama deret li jaxasoog sama der li jaxasoog sama ruux mooy cofeel gi ma ëmbal yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla teral na ko ñi tedd ñëpp Moustapha leen gën a tedd moo tax tagg ko rek laay def man Alaaji Abdou yàlla bi mu tànnee 313 yónnu leen seen sang mooy Muhammad Rasulillahi yàlla ñi mu tànn ñu sell ñëpp bari nañ waaye Moustapha ca gën a sell keroog bi gaa yi dajaloo kenn ku nekk di tiit kenn du tal kenn ku ne di tal sa bopp ka fay tal kenn mooy Muhammad Rasulillah Moustapha bu yàlla dekkalee jaam ñi ku gisul yonent yàlla Muhammad tiital waaye ku gis sa trondoo na ànd ak xel mu dal te xam ni léppam baax kooku nag mooy góor gi ci bone carré bi borom sàkkara yàlla bi borom manto bu jot bi borom pavillon doré ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy Cheikh al Khalifati bahr al ilmi wal hikami aami shariati hadina li xayri subul borom wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari Cheikh Seydi Aboubacar Sy yàlla góor gi jàkkaarloog baayam Seydi Aboubacar Sy nee na yont yàlla Muhammad li yàlla bind yëpp secret ba ko yàlla bindee mooy Moustapha Moustapha xanaa yëgoo ni damay tooñ bis bu nekk di wax ne sëñ Babacar mooy bëgg-bëgg bañ bëgg neex bëgg naqari bëgg nga gis ko bëgg ko ñàkk koo gis bëgg ko xam ko bëgg ko ñàkk koo xam bëgg ko dégg ko bëgg ko toog ak moom bëgg ko ñàkk a toog ak moom bëgg ko ziyaare ji bëgg ko ñàkk ko ziyaare ji bëgg ko cofeel gi ci sëñ Babacar dara nga ci manul yàlla ko tànn def ko ci xol yi jaam ñi moom Cheikh Al Khalifa loolu bàyyi ma ko njëkk a wax Alaaji Malick Babacar Sy dëggal ko ngir Quraysh seen tànneef mooy Abdullahi tànneefu Abdullahi mooy Muhammad Rasulillah Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu doomi Alaaji Malick jimat Alaaji Malick wuutu Alaaji Malick defaral Alaaji Malick lu Maodo sampoon benn Babacar def ko fukk lu Maodo defoon fukk Babacar def ko téeméer lu Maodo defoon téeméer Babacar def ko junni fi Alaaji Malick yemale liggéey bi Babacar tàmbalee fa ba addunay tukki liggéeyu sëñ Babacar dootul jeex looloo waral soo juddoo te gisoo jëmmam foo jaar sa xolam foo jaar sa xol bi Serigne Babacar Sy loge ko lu tax Seydi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na keroog bi Serigne Babacar Sy faatoo dencuñu ko ci bàmmeel yi ñi ngi ko denc ci xoli soppe yi dencuñu ko ci bàmmeel yi ñi ngi ko denc ci xoli jaam ñi looloo tax boo sëggee xool sa dënn bi li ngay jëkk a yëg muy cofeel gi nga ëmbal sëñ Babacar Sy moo tax ñi judd ci ginnaawam fekke wuñu ko waaye ñoo ko gën a sopp ñi judd ci ginnaawam xamuñu ko waaye ñoo ko gën a bëgg Moustapha bala ñoo xam sa turandoo grade bi ko yàlla defal yàlla dekkal jaam ñi ëllëg ba ñu ni tirim kenn ku nekk tal sa bopp Muhammadu Rasulillah yi dekki teg tànku nday joor yëkkati bu càmmoñ ba tollaleeg moom mi bu yàlla jox ko alhamdu mu téye yàlla jox ko caabi aljana mu téye Cheikh Alhaaji Malick nee na bu Moustapha gessoo ci Babacar lay yem su wëlbatikoo ci Omar lay yem su wëlbatikoo ci Ousmane lay yem su wëlbatikoo ci Aline lay yem su wëlbatikoo ci man Malick fa wadd la ñuy yem lu tax Alhaaji Malick ni la ñu am liggéeye leen ko
may jigéen a leen jur jigéen a jur alaaji Malick coono bi ñu daj ba am loolu ci rasulillahi Malick dina daj lu ñu toll ba am loolu ci rasulillahi moo tax bu yàlla dekkalee jaam ñi kenn fa am kaddu mooy Muhammad rasulillahi ku mu jox kaddu nga am kaddu ku mu ko xañ doo ko am waaye yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xamante ni Moustapha yàlla rus na yonent bi ci ñoom ba bu ëllëgee duñu fa am njàqare Cheikh Alhaaji Malick nee na bu keroogee koo xool ku nekk dana gis di nga gis ci moom lu la jaaxal ba mu des Muhammad rasulillahi wa shafiu fiina fi liqaa'i wa kulluna siwa alhibbi mawsuufun bi ruhbin wa rahbatin Cheikh Alhaaji Malick nee na ku dul yonent yàlla Muhammad dana ànd ak tiit mu la jaaxal Moustapha dong mooy ànd ak sagoom Moustapha dong mooy ànd ak tekk Moustapha dong mooy tal boppam tal aw xeetam ku dekki sa bopp ngay tal ba mu des rasulillahi moom dong mooy jug naan ummati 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 moo tax mu waxoon moom yonent yàlla Muhammad ni lu yàlla bind maa ci gën lu tax nga ni yaa ci gën mu ni maay njëkk a dekki bu ëllëgee yowmal qiyaam su ma dekkee man yonent yàlla Muhammad maay njëkk a jug dem wuy ji suñu borom mu ni su ma doxee dem ful bi topp ma daagu wuti suñu borom yàlla dana defar benn podium boo xam ni podiumu or la chaise bañ cay teg chaise u jamaa la ca la Muhammad rasulillahi di toog bu keroogee yonent yàlla Muhammad dana wax kenn ku nekk la nekk ci yow kenn ku nekk li nekk ci yow ci cofeel nga ameel ko yonent bi yàlla ca lay dëgg yóbbu la aljanna soo soppee yonent bi lu toll ni pepp atom dem aljanna boo soppul yonent bi ak ku la mën a jur doo dem aljanna yàlla du lakk xol boo xam ni borom dafa sopp Muhammadu rasulillahi yàlla nee na su ma dekkalee jaam ñi seen xol yi laay xool xol bu sopp yonent yàlla Muhammad ma yóbbu ko aljanna xol bu soppul yonent yàlla Muhammad ma yóbbu ko safara Alaaji Malick ni bu yàlla dekkalee jaam ñi ba ñëpp di tiit moom dong mu ànd ak sagom man Malick Fa Wade maa ngi dagaan yonent yàlla Muhammad Alaaji Malick looy dagaan yonent yàlla Muhammad mu ni sama cofeel gi ma ko ëmbal ëllëg yàlla na ci yàlla dëgg ba képp ku yaakaar Alaaji Malick doo fa am njàqare aha kay ku yaakaar Alaaji Malick doo fa am njàqare ndax cofeelu yonent yàlla Muhammad gi Maodo wane nan la ko Maodo wane mooy Maodo daa jàngale yonent bi bu la Alaaji Malick jàppee bu la bàyyee par force nga sopp yonent yàlla Muhammad bu la Alaaji Malick jàppee bu la bàyyee par force nga roy yonent yàlla Muhammad bu la Alaaji Malick jàppee bu la bàyyee par force nga xeeñ ci yonent yàlla Muhammad doo jaawale yàlla ak nit doo jaawale yonent yàlla Muhammad ak keneen ndax grade bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad moom dong la ko jox Malick jàngal la ko ba nga xam kan mooy rasulillahi Alaaji Malick nee na bu joxee kaddu yo moom yonent yàlla Muhammad tiitar ba muy njëkk a def te tiitaroo ko moom yonent bi mooy dana tiitaroo sëtam bu tedd boobu sët ba kan la mooy Abul Abbas Ahmad dabna Muhammad Asalimin Atijani mooy Seydi Ahmad Atijani Chérif il Fatimi nan la ko yonent bi di tiitaroo parce que bi jamono lëndëmee kenn la yaakaaroon moom yonent yàlla Muhammad mooy sëtam boobu di Cheikh Tidiane loolu Alaaji Malick moo ñu ko jàngal amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ifadati al axlaqi bil wirdil jëli waaye nag lay mu Cheikh tontu loolu mooy li am solo mooy danaa ko nangu su fekkente ni maay buntu muccukaay bi man Cheikh Tidiane te moom mooy buntu muccukaay bi moom Cheikh Seydi Ahmad Tidiane garanti yàlla gaar yonent nangul ko yàlla nangul ko Cheikh jël tariqa bi séddale ko moom Cheikh Tidiane moo tax benn salatul fatiha bu ñu ko nangoo Alaaji Malick nee na njot la ci safara suñ la nangulee benn per salatul fatiha Alaaji Malick nee na doo dem safara ndax benn per salatul fatiha day njot jàmm bi ci safara su fekkee nangul nañ ko Cheikh Tidiane nag kenn lay tiitaroo kan la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane di tiitaroo mu ni bu keroogee Cheikh Tidiane dana wàññeeku ni yonent yàlla Muhammad la ma lépp lu am xam nga ko lépp lu xew xam nga ko waaye maa ngi lay wan nag tey ki nga xamante ni liggéey bi nga ma santoon li ma ca defoon ci coono yëpp fa mu waroon a yem moom moo ko fa jële yóbbu ko ba mu tasaaroo kooka Cheikh Omarul Fouti Tall lay doon bu boobaa Cheikh Omar dana ni taxawoon naa ca peggu gaal wax leen ni fii ma taxaw ba ca doj wëre ki fay yóbbu naasiril xaqi bil xaqi mooy doomu borom sër bi kokkan la mooy borom sikkim bu xàjjaloo ba kokkan la mooy borom parasol ba kokkan la Cheikh Seydil Haaji Malick bu boobaa mooy yóbbu liggéey ba mu yegg foofu Alaaji Malick nag kan lay tiitaroo mu ni Maodo de kenn rek lay ndamoo kan lay ndamoo mooy Alaaji Malick dina wax ni lépp lu ma yonent bi santoon def naa ko lépp lu ma Cheikh santoon def naa ko waaye daa am foo xam ni fa lañ ma yemale woon te ba ma fa yemee am na ku jël lenge yi kan moo jëloon lenge ya Alaaji Malick ni lenge ya maa ngi ko tegoon ci loxol Babacar Si kan mooy Babacar Si Serigne Cheikh Tidiane Si nee na bu keroogee Serigne Babacar dana jug taxaw bone kaare ba lay sol sàkkara yàlla bay leer xati leer ga wër ko yàlla takkal ko caqu wurus ba ndax lan moom Babacar Si moo waxoon ni musuma mooy sunu boroom musuma jël alali jàmbur musuma wax lu dul dëgg musuma leb bor bu ma fayul musuma fecc kóllëre te bam ko waxee ba du ñuy tukki dañ ko ciy roy waaye kenn waxaatu ko Alaaji Malick ni lenge yi ci loxol
loxol Babacar Si laa ko tegoon ñay ndamoo Babacar ànd ak moom ñay ndamoo Maodo ànd ak moom ci barke Muhammadu Rasulillahi yal na yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaay Muhammadu Rasulillahi ku fi indi aajo yal na ko yàlla faj ku fi indi jàngoro yal na ko yàlla faj ku fi indi naqar yal na ko yàlla teggi ci barke Muhammadu Rasulillahi walladina maahu ashiddaau ala alkufari ruhamaau baynahum tarahum rukaan sujjadan yabtaguna fadlan min allahi wa ridwanan simihum fi wujuhihim min asari sujudin kii ma leen di nettali mooy sangu adduna ak alaxira moom annahu rasulu rabbil alamina mooy qaidu hurril muhajjalina mooy saydi jamil anbiyai wal mursalina والذين كان نبيا وآدم بين الماء والطين موي رؤوف بالمؤمنين موي شفيع المذنبين موي رسول إلى كافة الخلق أجمعين كما قال الله تبارك وتعالى في كتاب المبين ما كان محمد أبا أحد من رجالك ولكن رسول الله وخاتم النبيين موي صاحب الحوض المورود ومقام المحمود وشفاعة العظمى في يوم الموعود إمام هاشمي رسول قريشي نبي حرمي مكي مدني أبطحي طهامي أصله آدمي وفرعه نزاري وحسبه إبراهيمي وبقعته حجازي موي رسول ثقلين لا بطويل ولا بقطر الظهري موي ابيض اللون مشرب بالحمرة موي اقنع الانف موي ادعج العينين موي اسج الحاجبين موي اسعر الذراعين موي برق الحبيبين موي اكحل المقلتين موي باسط اليدين موي عظيم المنكبين موي ستر الكفين قامت بين قميزه قام مع الناس ام بالقيام واذا مس معه كان نصب بغمام عليه من الله تعالى افضل الصلاه والسلام باي فاطمه رقيه ام كلثوم زينب موي عين رحمة ربانيتي موي يقوتة المتحققة موي حائتة بمركز الفهوم والمعاني موي نور الأكوان المتكونة موي آدم صاحب الحق رباني موي البرق الأسطع بمزل الأربعة موي مليئة لكل متعرض مو خم بحور لا ولا أوان يالنا نيو يالا وانا لواتك جام يالا بو داجي بي نيك سوñ mu ju daje yàlla di gërëm yàlla na ko ci yàlla boole bi jaahi Muhammadu Rasulillahi yàlla na yàlla faj aajo yëpp ci barke yonent bi ñoo ngi jéggalu bu baax dañu doon ñàkk a bañ a jëfe ndigal loolu rek moo taxoon kàddu yi jib waaye ci ndigalu Cheikh Abdourahmane ak sang yi nga xamante ni ñoom la ñu ko bokkal at mu nekk nag ñu doon am yéene fekke si ziar bi waaye xëy na ren la ko yàlla dogal wax dëgg yàlla ñuy ñaanal leen yàlla na yàlla taxaw bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bég nañu yàlla na yàlla bég kontaan nañu yàlla na yàlla kontaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdourahmane ñoo ngi jégalu bu baax a baax suñu maam ji tëdd fii yàlla na nu ko yàlla fayal xalifa léeg-léeg nga dem ci daje wallahi kenn du la xool wala kenn bañ laa xam sax wala ñu xam la yem ci waaye buñ ne xalifa mi sëtub tafsir Maba Jaxu Bala nit ñëpp dañuy wëlbatikuwaat xool la dama koy tooñee sama yaay léeg-léeg bu dee tiitaru ca kër ga ma ne ko waaye yow sax bu dee man sëtu Maba bi ma ne ko yaay kaay nag da ngaa xaw a sori del teey mu naa ma da ngaa soxor rek xam naa ni sëtu Maba la mooy maama waaw bu ma ko waxee nag mu ni ma man Faat Ndiaye ma jur Faat Ndiaye xaw ma Matikan a ko jur Matikan Amina Ba ko jur Amina Ba Maba Jaxu ko jur ma ne ko waaye wax dëgg yàlla sa maama de waaye yow yaay loo doon ci moom mu naan ma fulla ak dignité ma ne ko wax dëgg yàlla loolu moom kenn ëppale wu la ko yal na yàlla fay yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla fayal sunu maam ji bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jar nay tiitaroo ndax li mu def ci réew mi bëri na ku ñu fay tagg di bàkk samaam deful kaar ba bokk na ci ñi tax diine taxaw fi te nag foo ñuy tudd nitu yàlla boo demee daa fa dégg turu Maba wala nga fekk fa deretu Maba kon yàlla nañu ko yàlla fayal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu